Captiou Baye mangi New Town West Ward Ward Development Committee di ñaaxat mom bokki environment bi rek ñu try pour dimbalé suñ bofa ñu ni nen parce que li tam is not correct fi every month ñun Ward Development Committee bi every month dañ né ana suñ councilor pour set setal sa yu set setalé tout sax du ko romba sax ñu ñëwaat fekk pax bi ñu ci dom mbali bem fess ñi ñu ngi taka ay mbuu sani ñi ñu ngi jël ay pompa sani dañ dé try nak définitely dañ dé try ci suñ New Town West Ward waye tam ben nit mënul liggé o ñaari nit fakk na ward bi ñun suñ bopa suñ bolé suñ loxo ñun ñëpp mo hands make work light ñu ñëpp suñ jafanté fakk na ci la affaire yi di gëna sét parce que sét bi tam suñ wé suñ wër bu yaram ci la boka parce que li tam nekul né lo xamné daf ñoo dimbalé film bi bari na guuy yi bari nañ ci mbalé bi saaku yi bari nañ lu nekk pompa siek lu nekk ay lala yépp matla yépp ñu ko duggal ci biir pax bi loolu tam du téwé loolu mënu ñoo dimbalé ñun banjul yeen ci ñun banjul suñ banjul la dañ wara bolé suñ loxo ñu dem ñu sétal ko xamné banjul ñun ñoko mom kèn mënu ko kèn mënu ñu ko défaral suñ juridiction la ñun as council ak a member of my ward pour ñu gis né dëgë dëgë tilim waruta nekk suñ area té waru ñoo gis né dëgë dëgë pax bi mel na ni du ko do sété ñun suñ juridiction ñeta la waste management lighting system ak drainage so comme ñeta yi nak du nekké gis nañ né mom suñu lool la nekka ko na né war nañu mëna gis né gëné nañ ko te di maximum kon li ma ñaax nit yi li ma ci gëna jaaxal moy ñi nga xamné ñoo dëkk area bi ni ñom ñoy jël tilim bi diko sané ci biir pax bi ma ñaan né pax bi du sané kay try nañ be isil lañ ay trucks yi nga xamné trucks es lañ isil nañ len ay pani mbalit ñu ko joxe du ben yon du ñaar yon kena keur bo duggal legi tay mu ngi am pani mbalit ma ñaan len ngir yalla buñu jëlati sen mbalit yi muy mbuus muy ak lu munti doon ñi jël diko sani ci pa bi du sani kay mbalit jox nañ len sen dof bin ci nañ jël sen mbalit diko def ci dof bin ci moto bi mu ngi ñew sen area twice a week lolu fokk na ne deyna so ma ngi ak ñaan askan bi pour ne ñu jappalé ma buñ sani waat mbalit yi I love the dynamic, I love my